looloo tax turam mooy Yaxya ibn Sharaf ibn Husayn ibn Hasan an-Nawawi ñu askanale ko dëkk bi mu juddoo mooy Nawa wulida bi Nawa ci dëkk bi ñuy tuddee Nawa dëkk boobu mu ngi bokkoon ci village Sham fu ñuy tuddee Xuraan tey taqaw min junub lan Asuriya min junub Asuriya wulida mu ngi juddu sana ihda wa salaasin wa sittumia mu ngi juddu sana ihda wa salaasin wa sittumia mooy 631 kunyatuhu Abu Zakaria loolu mooy kunyam Abu Zakaria ànd ak loolu lam yatazawwaj musul takk musul am doom waaye tamit wala tasarra musul am jaam bu jigéen bu muy nekk musul am doom musul am soxna duñ koy lim ci borom xam yi nga xamante ne ñoom musuñoo takk soxna ñu nekk ab lim borom xam-xam yi léeg-léeg dajale leen ñoom ñëpp wax ci ñoom waaye ñu wax foofu tuuti rek nii borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom kenn musu leen xamee am soxna ak bi maanaam tabax def kër nekkut ñoom dañ koo bàyyi ragbatan an sunnatil Mustafa dañ koo def ngir dañ koo bàyyi ngir dum mooy woon gannaaw sunna Yonent bi alayhi salaam déedéet waaye li ay axwaal la woon ak ay mbir yi nga xamante ne xaaf ci ñoom la moo tax dees leen ci jàppal ngant waaye tamit rafet ci ñoom njort ci buntu bi comme ni ko borom xam-xam yi wax bi ñu rafet ci ñoom njort jàppal leen ngant ngir lan ay zuruf ak axwaal yi nga xamante ne ñoom duñ koo jagoo woon ñoom waaye nekkul woon dum mooy woon gannaaw suñu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon loolu moo nekkoon turam mooy Yaxya ibn Sharaf ibn Husayn ibn Hasan an-Nawawi dinañu wax an-Nawawi wax tamit an-Nawawi kilaahuma sax na ci ñaari permi an-Nawawi wala an-Nawawi moom mbiram li ñuy nettali nii bal mën nga wax borom xam-xam yu bari bi maanaam seen mbir dafay tàmbalee feeñ bi ñu nekkee gone borom xam-xam yu bari seen mbir dafay tàmbalee feeñ jamono bi ñu nekkee gone bi maanaam bi ñu nekkee gone la ñuy tàmbalee gis ñoom ay mandarga yi nga xamante ne dafay wane ni ñii de ëllëg dinañ nekki ay kilifa yu mag ci diine yàlla jalla wa jalla looloo tax ñuy nettali kenn ci ñi ko gënoon jege bokkoon tamit ci borom xam-xam yu mag ci mazhab al-Shafi'i mooy Alauddin ibn al-Attar moom Pape Nawawi dafa nettali mu ne da ko nettali Alauddin ibn al-Attar ngir Alauddin ibn al-Attar dafa mujj nekk saaxib bu gën a mag ci imam Nawawi par ñoo bokkoon sax benn nekk jamono bi nekkee Dimashq papam dafay nettali mu ne bés bi ñoo toogoon guddi di nekk bi maanaam ci Ramadan ci guddi as-sabi' min Ramadan maanaam loolu am na ci xel it mu jëm ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn néeg bi ñu doon fanaan papam ak moom ak ay frère ngir abuhu kaana raqiq al-haal bi maanaam ay moyen mën-mënam demewul woon noonu bëriwul woon yorul woon lu bëri ci benn néeg lu ñoroon mu ne ci guddi mu ne an-Nawawi dafa yeewu mu ne baayam mu ne ko yaa abati
ma hada daw alladi mala ad-daar mu ne ko lan mooy lumière bi nga xamante ne bu fees néeg bi ak kër bi lan la ñoom ñu xool gisuñu dara ci guddi boobu la papam ak ñeneen njottoon njott bu mag ni guddi boobu mooy guddi lañ guddi laylatul qadr guddi laylatul qadr dafay nettali ba léegi Yaasin ibn Yusuf al-Marrakushi mooy ku ñu wax tey Marrakech ci Maghrib dafay wax mu ne marartu bi Nawa fa ra'aytu ala jikriha tiflan bi yadihi kitaabun yaqra mu ne romb na dëkk Nawawi ala jikriha ci aw yoon wala foo bi fa fu ñuy jéggi mu ne mu gis tiflan xale jamono boobu mu ngi am taqriban lu tolloog ay fukki at bi yadihi kitaab yaqra mu ngi yor téere di jàng xale moom fukki at mu ne wa sibyaan yaqdubuuna an yal'aba ma'ahum wa huwa ya'ba xale yi mu àndaloon ñu ngi sàkk ci moom ngir lan ñu foo ak moom waaye moom mu bañ ñu koy xëcc ngir mu foo ak ñoom wa huwa yabki moom muy jooy muy jàng alquran tey téeréem di jàng al-Marrakushi bi mu gisee lii mu dem ci papa kan an-Nawawi mu ne ko i'tani bibnika hada akthar mu ne ko sa doom ji loo ko jox nit rek dool leen gën koo jox nit papa ji mu ne ko amunajjimun anta ndax yow gisaanikat nga da ngay ndax gisaanikat nga mu ne ko déedéet mu ne ko rek shay'un waqa'a fi qalbi fa ahbabtu an ukhbiraka bi mu ne ko daaw ma rek lu tàbbi sama xol ma bëggoon la ko xibaar yeggee la ko moo tax jamono boobu la papam gën koo jox yitte papam al imaamu Zahabi dafay wax ci papam moom ci boppam mu ne huwa cheikhul mubaarak al waliyu salih loolu kese la wax ci moom waaye loolu kese doy na ci wax ko doy na ci mel mu ne wa cheikhul mubaarak al waliyu salih loolu tamit dafay am fu mu yóbbu xel yi tuuti mooy papam ku baax la woon ni solaax bu gën a bëree bu nekk ci doom leete da ngay fekk mu bàyyeekoo njëlbeen ci waajur yi wa kaana abuhuma salihan bi maanaam borom bi azza wa jal dana sàmm njaboot bi salahil aba dana sàmm ay doom njaboot bi salahil aba ci seen mbaaxu lan ci seen mbaaxu pap looloo tax xale du ci gën a bëre dafay topp ay waajuram ci solaax ci mbaax wala ci safaanu mbaax dafay topp ay waajuram ci mbaax wala ci safaanu mbaax looloo tax Maryam bu mu indee Isa mu nekk liir ci dëkk bi waa dëkk bi lan lañ ko wax maa kaana abuki imra'atin sawin wa maa kaanat ummuki baghiya yow sa baay nekkul woon ku bon waaye tamit sa yaay nekkul woon kuy jaay boppam mooy lan mooy ñoom mbaax bi ngeen xamee woon yow mënoo ñëw wuute tey jii ak mbaax bi nekkoon ba nga indi tey xale bu ñu xamul fu mu jóge al imaamu Nawawi mbokk yi mokkal na alquranul karim bi njëkk muy nekk muskallaf comme nu nekkee woon aada ci borom xam-xam yu bëri mu jógee tamit dëkkam Nawa di dem Dimash ngir foofu la doon sàkkuwee xam-xam foofu la doon jàngi mu ngi jógee Nawa dem Dimash jamono bi mu amee fukki at ak juróom-ñett 18 aman la jóge
Nawa jëm Dimash ngir sàkku fa xam-xam moo tax bi ñuy wax ni boo settantalee tuuti boroom xam-xam bi diir bu mu tàmbalee jàng ak fi mu faatu yàggul ngir waxoon nañ la ni moom mu ngi juddu kañ 631 mu ngi faatu kañ sana 76 wa 600 mu ngi faatu sana 76 wa 600 looloo tax moom dundam daanaka dafa jege ñaataat mu ngi jege ñaataat mu ngi jege ñeent fukki at déedéet ñeent fukki at ak juróom yi sax def na tuuti 45 ans ci côté yooyu la faatu waaye ànd ak loolu yëpp ci diir boobu lañ ko xamee ci lan juhuud yi mu def ci talabil ilm ci sàkku xam-xam ak ay taalif yu bëri yu mu bind maanaam loolu dafa yéeme lool waaye nag dafa am sabab bii tax ci diir bu gàtt boobu yëpp mu jàng ko jàng bu yaatu boobu yëpp waaye tamit taalif ci ay taalif yu bëri te yaatu ci ay fànn yu bëri te wuute dafa am sabab bu indi loolu wallahu aalam borom xam-xam yi wax ko mooy góor la boo mooy nit la woon boo xamante ne lépp lu koy tere wala boo lu koy tardeloo ci almaqsuud ci jubluwaay bi moom da ko doon bàyyi ba ci mbir yu bëri yi nga xamante ne nekk lu xaram ban yu dagan la da ko doon sore te yëpp sore te loolu moo nekkoon melokaanu borom xam-xam yi loolu tax Ibnul Qayyim rahimahullah dafay wax mu ne Ibnul Qayyim dafay wax yàlla na ko yàlla mu ne raani cheikhul islam yawman atanaawalu shay'an min al mubaax mu ne bés cheikhul islam gis na ko atanaawalu shay'an min al mubaax muy def lenn loo xamante ne mu baax maanaam bàkkaar amu ci lu dagal la lu ñu ne may na ngir nga daal def Ibnul Qayyim boo waxee mu baax ci ban mu baax tey waaw ban mu baax lu mu baax yëpp tey ñu amaana ñu li ñu jàppee tey mu baax waaye mu ne raani cheikhul islam yawman atanaawalu shay'an min al mubaax mu ne fa qaala inna haadihi al umuur tasuddu an al maratib al aaliya mu ne ko mbir yi ngay def nii tasuddu an al maratib al aaliya bi maanaam dafay tax yow doo mun jot lan daraja martaba yu kawe moo tax an-Nawawi yàlla na ko yàlla yërëm moom mooy nettali boppam di wax mu ne jamono bi mu jógee Nawa dem Dimash mu ne yegg na Dimash mu ne makastu sanatayni lam yamas jambi al ard ñaari at toog na ko bi mu yeggee Dimash mu ne lam yamas jambi al ard musul wetu tëdd na la ñaari at tëddul nelaw naka la doon nelaw kayfa kaana yanaamu nu mu doon nelaw ci kaw téere kaana yanaamu nawmatan nelaw tuuti ci kaw téere nga doon nelaw Abul Attar Alauddin ibn al-Attar bi mu doon nettali tànk bokkoon ak moom néeg bokkoon ci ñi ko gën a ci ñi ko gënoon takk ci ñi ko gënoon jege day nettali loolu mu ne da doon jékki-jékki rek nelaw bu tuuti rek yeewu bu yeewoo rek lu muy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un laqad adana zamanan tawilan day yeewu wax kenn deewul de moo kenn deewul loolu wax mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sànq nañ waxtu bu gudd mu ne sànq na waxtu bu gudd moo tax jamono bi mu toogee Dimash yëpp
doon nañu ne tuxal nañ ba léegi ci moom wax ni musul lekk fruit yi doon sax foofu Dimash musu koo lekk musu koo ñam mais lan moo tax musu koo ñam lan moo tax musu koo lekk doo doon wax ni aksarul basaatin bi maanaam tool yu gën a bëri yi nekkoon Dimash jamono boobu ñu ko moomoon mooy lan ay yatim ay njirim léegi njirim yooyu ña yoroon seen mbir bi maanaam seen alal ñu ko téye woon ñu leen ko sàmmal mu ne kaanu yatasarrafuuna fiha fi umurin fiha xilaaf bayna alfuqaha mu ne ñoom léeg-léeg alal boobu doon nañ ci liggéeyee ci loo xamante ay mbir yoo xamante ne waxul dafa xaram de dafa ne fiha xilaaf dafa am xilaaf diggante borom xam-xam yi moo tax mu mujj lan bàyyi loolu yëpp lekkul benn fruit buy sax Dimash ba mu jóge foofu loolu tax borom xam-xam yi di wax ñu ne lam yakun fi zamani Nawawi wala qablahu bi muddatin tawila man huwa awra minhu ñu ne jamono Nawawi ak li ko jiitu lu bëri amul ku ñu xam ku gënoon téye boppam ci lan ci ñàkk tàbbi ci ay mbiru lënt wala boog ki nga xamante ne moom dagan bi maanaam yii ay mbir la yoo xamante ne borom bi ñu wax ni yi sabab tey ji tey masalan taalif yi mu taalif ngir waxoon naa la sànq ni diir bu gàtt bi maanaam diir bu mu toog diir bu mu jàng ak li mu taalif nekkul lu yaatu waaye ànd ak loolu borom azza wa jal defal ko lan ubbeeku ak nangu ci téere yi mu bind masalan ci téere yi mu bind néew na nga fekk ko ci beneen bot néew na nga fekk ko ci beneen borom xam masalan xoolal Riyaadu Saalihiin masalan xanaa téere la boo xamante li muy def lan la ci def dajale ahadis Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yu ci gën a bëri wér la lu dul li ci wérul bëriwul moom charte ko tax léeg-léeg ay baat rek la ciy firi wala ay maani tuuti rek loolu bëriwul waaye ànd ak loolu dañuy wax ni Riyaadu Saalihiin mooy téere bu gën a bëri boo xamante ne ñu ngi koy ibini ñu ngi koy móol gannaaw alquraanul karim gannaaw téere Yàlla bi azza wa jal amul benn téere bu gën a bëri lu ñuy móol bu tolloo ak Riyaadu Saalihiin moo tax foo dem fekk ko néewal nga dugg jàkk bu am maktab lu dem ci gis lan Riyaadu Saalihiin néewal ngay dem maktab wala benn mbir lu dul téere boobu dem ko ciy fekk mooy tamit téere bu gën a màgg bu ñu taral boo xam dañu koy firi ci yeneen làkk mooy téere bu gën a bu ëpp lu ñu firi ci yeneen làkk nga dem masalan ci téere bi mu bind al azkar pourtant borom xam-xam yi dañuy wax ni am na téere yu gën a yu ñu taarif ci azkar yu gën a numtu sax yu gën a yaatu yu gën a am solo moom téere bi al azkar waaye borom xam-xam yi li ñuy wasiya téere boobu doo fekk ñu wasiya ko yenn téere yu jëm ci wàllu azkar loo tax ñenn ci ñoom ñuy wax ñu ne bi iddaa washtari azkar waaw bi iddaa washtari azkar jaayal sa kër nga jënd ci lan al azkar téere lan al azkar waaw jamono moom kenn du jaay téere bi kenn du jaay portable am sax di jënd al azkar waaw al jawaat sax kenn du ko jaay jamono bi ngi jënd azkar waaw ñu ne bi iddaa washtari azkar xoolal sharh Sahih Muslim masalan bii mu sharh Sahih Muslim ñaata tey borom xam-xam ñoo sharh Sahih Muslim yu gën a yaatu sharh yu yaatu ñu ko ëpp xam-xam tamit fuuf waaye yàlla qabul bi mu def ci lan ci sharh lan na mooy bu Sahih Muslim doo ko fekk feneen néew na kuy naql mu ngi koy naqlee néew na kuy naql ci ahadis Sahih Muslim li ngay dégg mooy lan ci sharh lan an-Nawawi bu Sahih lan Muslim ba ci yeneen fànn bi maanaam téere yi mu taalifoon ci al-mazhab Shafi'i dafa mujj nekk gannaawam lan umda ci lan ci mazhab bi nit ñi di ko sharh ci ilmul hadith yi mu tàggat bu ñu nekk lan umda
ci ilmul hadith ngannaaw loolu nit ñi lan daal di ko jàng. an-Nawawi mbokki kaana kasiira al-qiyaam bil-layl daa'ima as-sahar wa kasiira as-siyaam ngir lan rajulun muta'abbid la woon ku bëri woon la lu mu doon taxaw guddi di julli ku bëri woon la ku doon veillé guddi daawul nelaw waaye tamit ku bëri woon la lu muy woor looloo tax Abul Alauddin ibn al-Attar dafay nekk li mu ne toog na Dimashq ay at ñaati yoon la doon lekk ci bés bi benn yoon la doon lekk benn repas la amoon Imam Nawawi benn repas la doon jël ak benn naan bi maanaam benn yoon lay naan benn yoon lay lekk ci bés bi yëpp te kooku moom woor du ko jàpp te ban waxtu la ko doon def waxtu njël la doon jël benn akla waaxida sharba waaxida pare na ci bëccëg bi ñu ne doon na wër masaayix yi nekkoon Dimashq chaque jour bés bu set doon na jël lu tolloog 12 darsan fukki dars ak ñaar bés bu set dars mu nekk jël saa waxtu muy ñaata waxtu 12 heures de temps 12 heures de temps ci bés kañ lay mokkal kañ lay nafar kañ lay bind kañ lay jaamu yàlla mooy kooku waxtoom yépp lan yiw la woon mbaax la woon kenn ci ñi mu la ànd nga doon wax mu ne bés daxaltu dugg naa ci masjid Dimashq mu ne fii saati mutaaxira min al-layl ci guddi mu ne fa raaytu yatahajjad xalfa saariyatin min al-masjid mu ne maa ngi koy gis muy qiyaamul layl gannaaw benn photo ci masjid Dimashq mu ne ma ñëw ba jege ko mu ne ma dégg yuraddidu aayatan muy bamtu benn aaya ci téere Yàlla ban aaya la doon bamtu lii borom bi di wax li borom azza wa jal waqifuhum innahum mas'uluun mu ne yuraddidu haadihi al-aaya mu ne wa huwa xaashi' baakin mu ngi ci ànd ak toroxlu ak di jooy mu ne fa daxala alayhi min al-xushuum allahu bihi alim mu ne jamono ko moom mi ko déglu woon mu ne ak toroxlu moom ci boppam dugg ko bu màgg ba léegi ci bunt lan al amru bil ma'ruf ak nahyi anil munkar dañ ciy gis te mu amoon tamit taxawaay bu matale dañ ciy gisoon ne mu am ci lan taxawaay bu matale looloo tax bëri na ay rasaayil ay bind yoo xamante ne tuxoon nañ ko ci moom mu doon koo bind kan amir bu nekkoon ak moom jamono boobu ngeen koo tuddee al-Zahir Bibar doon na ko bind ay bataaxal di ko nasiha lu bëri di ko digal ci lu bëri rawatina ci tool yi nga xamante ne xaakim boobu jëloon na ko nangu woon na ko ci ay borom tool ngir jox ko armée bi ñoom ñu koy dundee mu koy bind doon na ko bind di ko nasiha lu bëri ngir mu delloo nit ñooñu leen seen alal bi maanaam lettre yooyu boo ko lii dañ ciy fekk la teggin ak adab ak tamit bëggal ki muy waxal xëy ci uslub bi nga xamante ne moom la doon bindanteeg moom loo tax bind na ko ay yoon xaakim bi delloo ko ay kàddu yu dëgg waaye ànd ak loolu bàyyi doon na tamit bindanteeg borom xam-xam yi nekkoon jamonoom ngir ñoom ñëpp ñu bokk benn loxo benn kàddu benn wax ci amru bil ma'ruf ak nahyi anil munkar ngir benn borom xam-xam kese bu nekkee dafa wéet mu kese ci digle lu baax ak tere lu bon da ngay gis ni mbiram mën na bañ a yegg fenn file waaye ñeneen suñ ci ñëwee jàpp loole dafay nekk ci moom ndimbal bu màgg noonu tamit la doon bindanteeg ulama usul yi nekkoon jamonoom mooy borom yu dëgg di leen woo tamit ci bàyyi seen gis ñu dëng yi dellu ci sunu yonent bi alayhi salaatu wa salaam almuhim xamsatu umur jaalathu imaman kabiran tarakat lahu
asaran fil alamin juróomi mbir yi mu nekkee woon moo tax moo ko def mu nekk ko jamono imam bu mag waaye tamit mu bàyyi fi ay jeexint yu rëy moo nekkoon nag alxir ci talabil ilm xër bu mu xëroon ci lan ci sàkku xam-xam ibadatun mustamirra sabita jaamu yàlla bu sax bu wéy daiman alwara wa zuhd tamit li nga xamante ne nekkee woon ko nekk bi maanaam mu ngi woon ci moom ak al amr bil ma'ruf ak nahi anil munkar yii mooy mbir yi nga xamante ne moo ko jox lan imaama bi mu amee woon waaye tamit mu bàyyi gannaawam lan ay njeexint yu mag a mag ay njeexint yu mag wa hakada tamit loolu tamit moo war ci jullit bu nekk war na góorgóorlu ba moom bu fu jógee mu bàyyi ci am njeexint yu mu fi bàyyi mu bañ nekk koo xamante ne moom bu fu jógee nit ñi fàtte ko mu bañ nekk koo xamante ne bu fu jógee rek nit ñi fàtte ko loolu nag du dellu rek ci buntu lan ci buntu xam-xam jàng-jàng déedéet maanaam doomu aadama bu mu mën a liggéey ba bàyyi ci gannaaw asar ay njeexint yu mag nit ñi di ko ci ñaan yàlla daa iman loolu lu bëri bu dee yàlla am lu mu la sédd ci xam-xam góorgóorlu ci sa bopp yow ak ñeneen ama na nga bàyyi ci ay ndongo loolu nekk ñëw sa gannaaw bu dee alal tamit jéemal liggéey li nga xamante ne da nga ko bàyyi sa gannaaw loolu nekk luy wéy bi maanaam bunt bu yaatu ba ci njaboot bul yàlla dimbalee nga tarbiya sa njaboot ci lan ci tarbiya bu tegu ci kitaab ak sunna ak tawxiid loolu tamit asar la di nga bàyyi sa gannaaw loolu tax Ibrahim alayhi salaam loolu la ñaanoon borom bi azza wa jalla yàlla daal di ko koy may waj'al lii lisaana sidqin fil aaxirin loolu tax ñoom Ibrahim alayhi salaam doo fekk mu yahud juif ak chrétien duñ ndax waxoon nañ ci moom naka sudul noonu déedéet juif ak chrétien yëpp askale seen bopp lañ ci Ibrahim di wax tamit ci moom lan lu baax loolu wuute kan ak yàlla may ko loolu mu wuteeg yeneen yonent yàlla Isa alayhi salaam yahudi yi wax nañ ci moom ŋàññe nañ ko ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ba léegi waaye Ibrahim alayhi salaam ñi mu ñaanoon yàlla waj'alni lisaana sidqin fil aaxirin mooy sama gannaaw képp ku wax ci man lu baax day wax ci man bi maanaam mukk muy jam ci lenn ci lan ci mbiram borom bi daal di koy may loolu kon lii mbokk yi moo nekkoon ak tuut ci dund borom xam-xam bi ku ci bëgg tamit lu gën a yaatu am na borom bi taaj ay téere ci tarjumaam ci moom am na leen da ko fekk ci ay téere yi nga xamante ne moom ci loolu kese la jëm bi maanaam tarjumaam moom doom wala boog ñuy boole ci yeneen téere